لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ñi wala bay fa bu liggéey seen tay ji da ko seet da jéblewu waaye seen passé te jéblewu ak seen yéene moo tax mu seet si sant si boromam ci jaar gi fi jaaroon daaw na meloon ñëwit muy ak soññe ci yéen mooy yoon wi xool fi liggéey bi toll sant ko boromam yéen ngeen xam ne yéen liggéeyloo yëg ne yéen a ngi liggéey mu xam fi ngeen toll mu xoole yaatuwaayu daara ji lu mu fi nisee mu xam ko mu gisal boppam lii mooy yoon wi. sëñ Safal bi dafa am sërëb bu gaañoo ci morom. moom mag ñi fi teew waaye ñëpp a ngi fi nag kenn desul parce que Safal gépp teew nañ di jaare seen cant di jaare seen siyaare di jaare seen nuyoo xam ne li nga def day moom bëgg leen di fa rafet ko te ndimbal nag ñu ngi di fii ndax ñu leen joxe ndigal rek dinañ joxal ndimbal ndigal nag sa xol seet ci fuy tàmm nañ ko dinaa rek noo ñaan ci par bi mag yi am daara bi xaar bi la kon noo ko bëggee rek defe ko jëpp ko ndigal lool yàgg ko jege lool lii de lu rëy ci Kër Sëriñ Fall la sëñ Tuubaa mu tamit Kër Sëriñ Fall dafa naa ñëpp dama tëdd kenn wutoon toogal doom baa ngi bàyyi tund sax waaye noo ko jéegoon nag kàddu yi ndax kàddu yu néew la ndax taali moom dañuy wax ne ci digg moom sëriñam daa war a mel am néew dafa xew sang yi bu yëkkatee ay kàddu day mel ni loolu ak mel ci moom waaye bu ñu waxee digal nag day mel ni day dox lu ak topp la kon nag Cheikh Moussa Baye Fall Cheikh Moussa Bassirou Nawel noo ngi leen siyaare baax dégg kàddu yi nga joxal sëñ bi bëgg nañ ci lool xam naa bëgg noo indi ndimbal rek tax mu ñëw dafa ne mënu ko yónnee te am loo xam ne
xool ba dëgg yërmande ñun di xool ci la suñu defar yu ne loolu dama ñaan saa borom dimbali nañu ci barkeem ci dolli ñu yërmande loolu ñu jëkkal loolu fi ak mucc te xewal yi ko ba liggéey bu baax a baax a baax suñu xool daal la seetlu duñ mën a wax tey waaye lii moom dina ko moom daal mën a jombal parce que daal Mbàkke bu baax ma kat neewoon na Sëñ Tuubaa bu ko defalee loo mën bu defee loo mënul su ko defee loo mënul ko jomb waaye du ko lii na am jombonoon tey parce que mënoon daan ko am déet te liggéey bi tàmbali àggagut borom ñëw seet si ko ñeel ay gërëm di ko jël loolu moom ba nga xam ne lépp a ngi jiw yàlla suñu borom kat du ma ci wax sax waaye yëg gi daal la bëgg yëg gi ndax mën na ko jaamu ba yokk ko dara mën na ko muy wàññi ko dara waaye yëg gi doole ci lañu dimbale yow nag yëg gi nga nu indal nag kon ci la dimbal Baay Faal yëpp nekk tey kon noo ñaan ci sa borom dugal tey dama ci kaw suuf di jullit rawatina nga di murid yaakaar Sëriñ Fall te àdduna ak àllaaxira nañu ko defoon tey ñu dul àdduna ak àllaaxira defoon tey bu dara mbéyee kenn parce que ñu ne ci àdduna ji xam ne da nga ndawal yàlla lu mu fi yebal la ñaan ci barke Sëriñ Fall mi nga ñëw tey sa maam bu baax jaag sa wajur bu baax wa ñu mas bi jógee tey bu fekkee diggante dara na lépp jeex takk Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo doon war dañ cënt suñu borom sant ko yàlla yóbbu murid yëpp ak jullit yëpp kon di ngeen sant ko nu mu ko bëggee woon defoon ne ko njaatam laq seen ngërëm ndax sant nañu yàlla bu baax ndax ragalul corona bi bëggul Macky Sall yow la bëgg yaa ragal yàlla ki la Sëriñ Tuubaa bëgg kon bu nu waree ragal yow la war a ragal bu nu bëgg yow la war a bëgg kon yow leen bëgg yow leen sopp yow leen yaakaar kon nag noo ngi ñaan saa nga yàgg fi lool nga yàgg lool te wér li nga naanal sa wajur bu baax wa naanal ko sa maam ji lépp nga àggale ko kenn ngeen ko àggaleel ànd ko ñu ko bëgg àggal ànd ak ñëpp parce que Serigne Fall ak Serigne Jëm Fall tan nan baax Mbàkke tan nan baax sëriñ bi dafa wax ne ay kàddoom dana gàtt lool mu ne dafa sant suñ borom bu baax a baax mu ne maanaam buñ nee Baye Fall te Baye Fall di dëgg ci moom te Baye Fall di dëgg ci moom damay daal di gënal sama bopp man mu ne daf koy gënal boppam moom mii sëriñ ngir jëmmi sëriñ Touba ma xam ne rek moo nekk ci xolam man ma xam ne rek moo nekk ci xolam loolu rek ma mu ne loolu rek mooy ay kàddoom dégg na wax bu baax mu ne sëriñ bi neen dégg na kàddu yi bu baax a baax li ci fas lépp noonu rek lay amee mu ne li nga ci fas yëpp noonee rek lay amee nag mu ne moom sëñ Bass mi lépp ci moom rek la ko jaarale woon ñu tax ci digg bi. waaw li ko fee léeg-léeg ko mbéy Baye Bass xool. boo demee ci kër ga bu xalaatee lu muy def lu moo ko baal muy yóbbu xam ne fii lay wax. bu njëkk ci biir loolu moo ci des. am na baax na nuyoo la ma nuyoo la waaw ndaw. déglu leen nag. sëñ Ndiaye kàddu moom sëriñ Abdou Khadir nee na jataay bii day jataayu mbóot de di jataayu Pastef ndax ku nekk xam na diggante sëriñ bi ak taalibeem ba maam Cheikh Ibrahima Fall nee na kon nag jataay bii bu sëriñ Touba yëkkati ay jéegoom ñëw ngir xool fi mu toll ni ko sëriñ Moussa Mbacke waxe léegi néew na sëriñ Touba jug di seet si liggéey bu eggagul waaye seen yitte ak seen Pastef ak seenu taxawaay ak barab bii ni mu demee nee na ndax lépp day wane mbirum sëriñ bi rek ndax nëga ni si daaw la fi sëriñ bi ñëwoon de ku nekk xam na li fi nekkoon waaye sëriñ Touba nee na lu mu bëgg sunu borom da ko cay fekk si de ndax warul woon mën a gaawi ni mu gaawi nee na kon ku fi ñëw ba gis li fi sëriñ bi naan te sant leen ko ak Pastef bi ngeen ci doxe sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di tàmbalee cant gi nag ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne mooy kilifa njaboot gépp di ko ñaanal bu baax mu gën fay yàgg koo wéttili ci liggéeyu sëriñ Touba bii mu ne
yéen ñii topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Jëmb Fall te ñëw fi teewal ko fi Serigne baa ngi leen di sant bu baax ak njaboot yëpp ni ko Serigne Falilou Fall waxe léegi rek yóbbaale na kàddu yëpp kon nag jataay bi daanaka du jataayu wax de ndax jëf mënta ànd ak i wax te yéen de ku ne xam na ni jëf lañ leen xame de waaye xamewul leen ay wax nee na kon nag sant rek moo ci war ndax la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek dafa waxoon ni kër Serigne Touba dafa am bañ kër Cheikh Ibrahima Fall am bañ nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal kër Cheikh Ibrahima Fall mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal kon nag jataay bii dëggal na ni loolu daje na ci kon nee kon li ci des moo di sant rek ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu àgg na mu ko bëggee rek ndax moom amul benn yitte soxlawul dara ci àdduna lu may liggéeyal Serigne Touba ak bëgg ñëpp dox ci Pastef di ko sellal ngir jëmmi Serigne bi nee kon nag na seenum xel daal bu baax ndax bu yëkkatee jéego yu bees si fii lam ñu fasal mooy li gën ci ñun ndax Serigne bi kat mas naa liggéeyloo taalibe yi ca njaareem ba noppee mu wax Cheikh Ibra Faati ni ko damaa bëgg ngeen fas li ngeen bëgg Cheikh Ibra Faati ni ko nan bàyyi nga fasal ñu ndax ñun buñ fasee dina am lu nu fàtte kon nag sëriñ bi nanu fasal rek fasaaleel taalibe yëpp li nu bëgg lépp ñu am ko li nu ragal lépp it ñu mucc ci lépp nag mi nga aju ci topp ci ginnaawam rek déggal ko bañ koo jiitu ci lenn te xam ne loolu mooy sunu njariñ adduna ak àllaaxira kon nee na ñu yemale foofu kàddu yi nee na sëriñ Fallu li nga ñaan ci màggalu sëriñ Touba gi fekkoon nga ci sëriñ bi nee ba mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na te amu ci benn xalaat mus ci amit benn xalaat lu dul nam ko fekke woon mu wéyee ko noonee rek ndax nee na ñaar rek moo ko fi bàyyi wattu ak sàmm kon nag bis bi ni ko sëriñ bi bëgg woon rek njabootam gépp itam wéyal ko ba mu egsi fii benn xalaat mënu cee am de lu weesu noonee kon loolu ne ci seenu xel dal nee na ñu jeexale ko rek ci sëriñ bi da koo yónni woon ci sëriñ Cheikh Jëmb joxoon ko ndigal ci liggéey bi ba nu agsee ci koor gi mu yónniwaat ko ni da koo jox ndigal ndax ndogu yi ak liggéey bi mënee su koo boole ñaar yëpp danoo doon farata te xam na ne bu nu bàyyi woon ñu boole ko de kon moo tax mu yebaloon ko ni ko ne leen yeewi ban jotaan ndigal li kon nag nanu xam ni waxtu wun amee ak yaatu jotaan nanu ndigal ci tàmbali liggéey bii noonu lañu ko sëriñ bi sante wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh nan ko bëggee lépp leer sama xel jëkk a dem rek mooy yéen a koy liggéey bi yéen a koy boo foofa daal yeesaloon ko Cheikh Bassirou nee na lii sëriñ bi wax nii liggéey bi ban ko seetee ba gis ko nee na Pastef bi mu ci amoon ay yéene ji mu ci amoon xam Pastefu Cheikh Ibrahima Fall xelam kenn nekku ci xam ni Cheikh Fall rek man lii Mbàkke boo ko waxee des na ko gëm ndax diggante miir bi ak raay bi mutul juróomi meetar ba ko sa waajuru bëggee sëñ Modou Moussa Mbàkke waajuru sëñ Cheikh Jëmb la ko santoon sëñ Modou Moussa Fall booba la gënoon a jafe at yan waxoon Cheikh Moussa Fall taxañ na ko ànd ko mbooloo mi sëppeel ko fa ko sëñ Modou Moussa Mbàkke bëgg
ceeguñ ci limba ni ko Alaaji Ibra Ja waxe liggéey bii Cheikh Moustapha Fall Falilou wax na ko bu dul benn du ñaar liggéey bu ne am na woote bu ne am na sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue fekk ko sëriñ Saliou Fall fekk ko sëñ Cheikh Mbacke Fall fekk ko sëriñ Fallou fekk ko Cheikh Moustapha Fall Falilou fekk ko waaye ni nu fekk fii nga toog mustu am yoon amul tànk ginnaaw gëmë nañ ko ci sa toogaay bii ak sëñ Cheikh jëm fa mu toog la toog lay jale fee ci feer mën na ay gën a liggéey bi ciment bi dañ ko mujj delloo kon loolee ñu tàmbali woon moom la Alaaji Ibra jël wax nga ñaan ci doole Serigne Touba sa maam ja sa doole waajur Cheikh Bassirou Mbacké doole bàyyi ba Cheikh Mourou Sa Fall doole maamam ja Cheikh Ibrahima Fall saa borom bàyyi la fi bàyyi ko fi ban jox la caabi may leen da ngeen def ni may la ilaha illallah